بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هذا مطلب شفائي في التوسل إلا الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم وامضي للدواء والدواء حمدا لمغري وامضي للدواء والدواء من عمر العباد بدعاء ليجبه بأن بلاء ثم حراما أيضا ثمر يا ربي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa mbooloo mi ngi nuyu ñëpp. Dama mbokk mu doon laaj ci wàllu tàndarma ndax tàndarma manees na ko boole ak meew. Waaleykum salaam. Waaw tàndarma ak meew moom mën nañuy ànd ndax loolu sax wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko jëfandikoo te bokk na ci yu bari njëriñ lool ndax dañuy bokk ay njëriñ yoo xam ne it ak i ferñeent yoo xam ne dañ koo bokkale ba tax na loolu soo ko boolee day bokk ci yi gën a am mat gën a bari njëriñ ci yaramu doomu aadama bokk na ci naan yi nga xam ne it yi ëpp njëriñ surtout na xale ak jigéen joo xam ne surtout jigéen juy nàmpal loolu moom lu ko gën ci ñoom moom bariwul ndax yu bëree bëri ñu ko wut ci wàllu ferñeent yi di ko wut ci wàllu lekk yi day nekk ci ñoom ñaar ñooñu baax na lool moom tàndarma nga am sa kaasu meew xocc sa ñeenti tàndarma wala sa juróomi tàndarma mu fanaan nga xëy naan ko lekk say tàndarma baax na trop ci wàllu tooke yi surtout yaram yooyu di métti di jam ak yu mel noonu su ko nit kiy jëfandikoo da koy segg am set wecc moom meew moom ak tàndarma bu baax na loolu ci wàllu saan ñi nga xam ne dañu am saan seen mbàq yi buñ koy naan itam da koy dindi bam set wecc moom tàndarma boobu ak meew moomu baax na lool ci xeeti góom yooyu di feeñ ci biir lu mel ni ulcère rek ñoom ña ca tegu noonu yëpp su ko nit kiy jëfandikoo parce que antioxydant te loolu boo demee meew ak tàndarma ñoom ñëpp dañ ko yor surtout ci wàllu yax waaw wàllu yax lu ci baax trop la ndax boo koy jëfandikoo dina la dimbale lool ci jafe-jafe yax yi ndax jafe-jafe yax yi lu ci ëpp calcium te calcium boobu dafa bëri ci wàllu meew bëri ci tàndarma baax na trop it ba tey ci wàllu yaram ndax ferñeent yooyu magnésium boobu ak calcium boobu ak phosphore boobu te yooyu yëpp boo demee léegi dafa nekk ci tàndarma te loolu calcium boobu it dafa am ci meew ba tax na loolu moo tax mu gën a am njëriñ ci wàllu yaram ndax ku koy jëfandikoo ci wàllu yaramam surtout wàllu yaxam suñu borom mën na ko defal taw ba jafe-jafe yu koy laal xeeti arthrose yooyu rhumatisme yooyu yëpp suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba loolu da koy saafara ba tey moom tàndarma moomu dafa bëri fer donte fer boobu nag nekkul ci meew waaye fer tàndarma dafa am fer te fer boobu moo tax mu baax lool day tax léegi antioxydant yooyu nga xam ne tey mooy nekk ci moom muy gën a am njëriñ di gën a feeñ ci wàllu yaram ba tax na ku koy jëfandikoo dina dolli ak cawarte yàlla aar it ba xeeti néew doole yi ak xiibon yooyu nga xam ne léegi da ci am yëpp soo koy jëfandikoo suñu borom na laa defal tawfeex ba ci wàllu foie bi dina tax ba foie bi am kattan ba am cawarte ba li mooy segg surtout tooke yooyu nga xam ne da koy génne moom itam suñu borom defal ko ci tawfeex ba da koy saafara baax na loolu it ba tey ci wàllu anémie moom tàndarma ak meew mooma su ko nit kiy jëfandikoo mën na koy dimbale ci yu bare bare surtout wàllu xeeti anémie yooyu xama xeeti ferñeent yi ngay manqué wala sax jafe-jafe wàllu deret yooyu yëpp suñu borom da ko ci defal tawfeex ba loolu day saafara ndax tàndarma jooju lu baax la trop ci wàllu sadidi ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu sadidi ba tey suñ koy jëfandikoo wàllu neer yi lu baax la ba ci ñi nga xam sax dañu am jafe-jafe ci wàllu nelaw ndax tàndarma moom itam dafa am loolu di dalal sadidi mais it kasaalik moo tax su nit ki ngoon surtout nag ngoon nga def ko ci bëccëg xooj sa kaasu meew def ci say tàndarma juróomi temps bàyyi ko ba ngoon jant bi so nga naan ko léegi yooyu tàndarma loolu bu koy def moom dana ko dimbale lool ba tey ci wàllu nelaw ba tey soxna yi nga xam ne tey li ma wax dañuy nàmpal surtout ñoom nag ñoom la gën a baax trop suñ koy jëfandikoo moom tàndarma boobu ànd ak meew bi suñ borom mën na leen defal tawféex ba meew mi day baax lool te
day am njëriñ day bëri it ba tey xeeti jafe-jafe yooyu di ko dal ci ñàkk a meew suñu borom mën na ko ci defal tawfiix baax na loole ci ñi nga xam ne seen cholestérol day yéeg ci wàllu deret da koy régler ba du romb ni mu war a toll ba tax na rombaay boobu soo amee it jafe-jafe yu bëri nit ki da koy jàmbat surtout ci wàllu xol wala wàllu veine yooyu vaisseau yooyu nga xam te fi la deret ji jaar loolu am jafe-jafe loolu tax na su koy jëfandikoo moom tàndarma ak meew boobu baax na trop ba tey tàndarma ak meew boobu baax na lool ci wàllu tawat yi laal foie wala tawat bi laal wàllu wextaan yooyu soo ko nit kiy jëfandikoo moom itam da koy segg ba mu set ba jafe-jafe yu bare bari yoo xam ne da ko daan ci suuf yàlla mën na ko ci saafara ba tey baax na lool ci wàllu seere surtout nag ñi nga xam dañuy seere yu dëkkaale yi ñooñu moom suñ ko saxoo di ko jëfandikoo yàlla mën na leen defal tawféex ba loolu day dëñ lu baax la trop ci jafe-jafe wàllu ñi nga xam ne dañu am allergie ci yenn xeeti ñam yi wala yenn xeeti lekk yi parce que 5 boobu nga xam ne moom la tàndarma am su koy jëfandikoo lu baax la trop ci xeet yooyu ba tax na ñi nga xam dañu am allergie loolu da koy saafara baax na lool moom tàndarma ba ak meew ci wàllu surtout soxna yi nga xam ne léegi dañu seen butitu njurukaay boobu suñ koy jëfandikoo lu baax la trop surtout nag ñi nga xam ne sax tey dañuy am nekk jigéeni wérul tey gis deret di hémorragie ne nàcc noonu ñooñu te loolu dafa bari trop te loolu day am jafe-jafe yu bari léegi-léeg nga gis ko koy jàmbat koo xam ne day wax ne léegi dem na ba yegg ci weeram te fekk léegi ba tey bu mel ni amagul matagul loolu da nga gis sax ñu koy romb te loolu di koy def mooy ñooñu di gis nekk jigéen wérul ba noppi tey gis loolu mel ni baax loolu day def lu mel noonu kon su boobaa su fekkee am na tàndarma boobu surtout di ko booleeg meew boobu di ko naan baax na ci trop bu fekkee day nàcc dana ko dindi bu fekkee daa dem ba war a bëgg a dépassé ay weeram yooyu it bu koy jëfandikoo yàlla mën na ko ci defal tawfeex te loolu wax dëgg yàlla luñ jëfandikoo lu bare ba am ci gis-gis yu leer nañ képp koo xam ne léegi dem na ba yegg foofu wala mu gis ne bi muy nekk jigéen waroon da doon gis loolu na wut tàndarma bis bu ne léegi mu jël ci juróomi doom rek di ko lekk wala sax ma xooj ko ci meew noonu ma fanaan su xëy rek lekk ko naan meew mi lekk ko noonu loolu lu baax la trop ci wet googu yàlla mën na koy dimbale ba jafe-jafe yu bare bari loolu da ko ciy dimbale ndax vitamines yu bari yoo xam ne tey boo demee da nga koy fekk ci tàndarma ji ak fekk ko ci meew boobu moo tax lu am njëriñ la ci jigéeni wérul ba koy jëfandikoo lu koy dimbale la ndax garab yooyu ñi ko bindal ak yu bari muy ko jëfandikoo ya ñuy aajoo yëpp boo demee ci tàndarma ji da nga ko ciy fekk te moom bokk na ci yi nga xam ne day lakk graisse maanaam du nekk loo xam ne day joxe graisse ku bari ci wàllu yaram wala muy jox nit ki muy pata di jël yenn volume yooyu su koy jëfandikoo loolu da ko ciy dimbale bu baax ba tey baax na trop sax ci wàllu der surtout wàllu yaram yi lakk-lakk yooyu di ci feeñ yenn xeeti woowaay yooyu te yenn xeeti ferñeent yi nga xam ne da koy manqué ci yaram ba tax yaram wi di def da koy yenn xeeti der yi wow noonu mais ne luy crasse moom itam su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba loolu da koy saafara kon gis nga ko lii yëpp ay ferñeent la yoo xam ne ak mbir yoo xam ne yu bare yoo xam ne njëriñ loo xam ne boole tàndarma ak meew di ko jëfandikoo yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba lu bare ci wàllu miskil yi surtout ba tey wàllu suuxi yaram yooyu di mitti te yi ci gën a bari ñàkk ferñeent yi lay doon wala yéex a màgg surtout xale yi nga xam ne tey dañuy yéex a màgg ku ci am xale boo xam ne day yéex a màgg nga di ko boole loolu meew ak tàndarma mu di ko jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba ci jafe-jafe sax ñi nga xam ne ñoom jafe-jafe wàllu yax yi ma waxoon noonu loolu itam ba tey ba ci ñam jafe-jafe ci wàllu bopp yooyu di métti moom itam te wàllu sadid yi di ko def ñun ñëpp suñ koy jëfandikoo moom itam baax nañ trop ba ci ñam jafe-jafe sax wàllu lekk mu rees surtout ñooñu nga xam ne tey suñ lekkee du gaaw a rees te loolu muy indi seere yu bari yooyu ma waxoon ci kanam kon yooyu yëpp daal bu koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfeex ba ci wàllu mémoire bi it sax même wàllu xel ñi nga xam ne tey seen xel xëy na li ñuy fàtte wala seen ak takk seen ak mokkal bëriwul suñ koy jëfandikoo ndax magnésium boobu ak phosphore boobu daa baax trop ci wet googu ba ci ñi nga xam ne sax léegi dañu am jafe-jafe ci wàllu deret ni muy dawee suñ koy jëfandikoo mooy itam suñ borom mën na lay defal tawfeex ba tax wàllu tension yooyu surtout bi yéeg suñ borom ndax potassium boobu nga xam ne léegi dafa am ci meew am ci
tàndarama ji biñ koy jëfandikoo yàlla mën leen defal tawfiq ba loolu da koy saafara ba tey baax na trop ci wàllu soxna yi surtout soxna yooyu jigéen wér yooyu ñu doon wax suñu ragalee ëmb boobu dëñ ñu di ko jëfandikoo yàlla mën leen defal tawfiq ba loolu mën na koy saafara kon gis nga ko loolu te ni may baaxee ci moom it noonu lay baaxee ci ëmb boobu nga xam ne tey moom la ëmb noonu ndax da koy dimbale ci xeetu doomu jàngoro yooyu surtout yooyu di wàlle virus yooyu xeetu infection yooyu yëpp su koy jëfandikoo moom it da koy setal ba mu set wecc ba tax na daal lu ko ëpp njëriñ ba ci wàllu bëñ vitamine C wàllu siiñ yi jafe-jafe wàllu bëñ yeeg jafe-jafe mbuuraan yi yooyu yëpp bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara ba ci sax ñi nga xam ne ñoom jafe-jafe ci wàllu tuur ndox waaw ba ci jafe-jafe ci wàllu goutte te muy acide yu bari yooyu nga xam ne mooy dajaloo bay wàcc ci baaraam yi sofe yi di métti noonu li lakk ak tàng ñooñu ñëpp biñ koy jëfandikoo suñu borom mën na leen defal tawfeex ba loolu yëpp da koy saafara kon gis nga ko li tënk la rek ci diggante meew ak tàndarma te it bu doon la dara ndax wax nañ ne bokk na ci dundub sallallahu alayhi wa sallam daan na ko dundee te loolu it ñun ñi jarabu nañ ko gis nañ ko ci yu bare bari ñu di ko jëfandikoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu